safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahastali rabbal bariyatil badan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi seetaan moo xam ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu ci turu Touba ci kanam Nooru Daarayni ñu teew fi fas yéene amal ay waxtaan yu ñu fas yéene def ci màggal gi ngir indi ay leeral yoo xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy màggal si dinañ ko mën a jariñoo am luñ ci tënke jël ci bind yóbbaale ko. Touba ci kanam nag nekk kuréel goo xam ne comme ni ko ñëpp xamee mooy kuréel gi woote ci Touba ngir fexe matale bëgg-bëgg Sëriñ Touba yi muy weeru deewu ci ne ñu fexe ba am 2 millions ngi murit kenn ku ci ne fexe ba participer 2 téeméer weer yi buñ ko dajalee mu nekk 2 milliards at mi nekk 20 fukki milliards ak ñeent ñu fas yéene jël loolu defal ko Sëriñ Touba ci ay bëgg-bëggam ci dëkk bi te bëgg-bëgg yooyu nekk bëgg-bëgg yoo xam ne mbooloom taalibe yi rek ñoo koy jëriñoo. ci kaw loolu ñu teewoon fi ci turu comité scientifique et culturel bu Touba ci kanam yàlla dogaloon ñu jëloon lu mat juróom-ñaari poñ yoo xam ne fas yéene ko waxtaane ci màggal gi ngir laabire ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. loolu nag poñ yu bari la yoo xam ne fasantikoo benn bokk ci ak morom ji te làmmoo njëriñ yu rëy rëy yoo xam ne kenn ku ci ne di boo ci daj rek di nga ci mën a jëriñoo la nga ca soxla moo xam yoonu géej gi la moo xam yoonu gànnaar gi la moo xam njëriñul cant la moo xam njëriñul muñ yi nga xam ne doomu aadama dina ko muñ nattu yi suñu borom di teg ci aw loosam. tey jii nag ñu ñëwoon ci juróom-ñaareelu poñ bi muy impact bi nga xam ne économiquement màggalu Touba am na ko. loolu nag buñ ko dee wax dafa nekk loo xam ne du yomb xayma ndax Serigne Touba dafa nekk jëmm joo xam ne mbiram kenn mënu koo natt waaye kenn mënu koo xayma ba xam liy jóge ci moom ci njariñ ndax kenn ku ci ne boo ko nattee ci sa bopp la la Serigne Touba di jëriñ sam xel mënu koo daj sa nopp mënu koo dégg waaye tamit sa bët mënu koo gis waaye li nga xam ne mën nañ koo xayma rek ci sunu xel mu gàtt ak sunu xam-xam bu gàtt ci secteur yi nga xam ne ñooy yi nga xam ne màggal gi intéressé na leen te bàyyiwut benn. loolu nag mën nañ ci lim lu baree bari te duñu jeexal. bu fekkee nag dañuy waxtaan ci wàllu économie ci màggal gi la ca jiitu mën nañ ne wàllu commerce day ñëw wàllu transport day ñëw wàllu njàng mi dina ñëw ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu puur yi danañ ñëw taximan bi day dugg ci biir Senelec mën naa dugg ci biir wàllu Sonatel day dugg ci biir mécanicien yi danañ ñëw électricien bi dina ñëw menuisier bois bi dina ñëw menuisier métallique bi dina ñëw jaaykatu xeer bi day ñëw jaaykatu matelas bi dana ñëw jaaykatu suuf bi tamit day ñëw jaaykatu ndox mi mënoo su ko tudd te mënoo tudd màggal ci tuddoo ko jaaykatu tiise bi day ñëw jaaykatu fer bi tamit day ñëw ak avion yi ak bateau yi ak mboolem secteur boo xam ne da nga koy tudd rek di tudd màggal day gis seen bopp ci màggal gi. ci kaw loolu tamit industrie yi nekk Sénégal yëpp amul benn boo xam ne di nga ci dem te du gis boppam ci màggal gi. wàllu marché ambulant yi dañuy gis seen bopp ci màggal gi. électricité ñu ciy yëngatu dañuy gis seen bopp wàllu tailleur yi tamit dañuy gis seen bopp. boo demee ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum lieu basang wàllum lieu base wàllum lieu matelas ak kum ci mën a doon tamit da nga gis sa bopp ci màggal gi. mécanicien bi tamit bàyyiwun ko day gis boppam ci màggal gi. loolu lépp nag boo ko boolee ba demaat ba ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu télé yi moo xam média la boo xam ne lu ñuy xool la di ko gis wala internet la
ak mboolem réseaux sociaux boo xam ne yaa ngi yëngatu bu doon tudd économie màggal bi mu am mënuñu ci tudd te tudduñu leen. loolu lépp nag tey jii bu liggoon ci lim ñaata télé moo nekk ci réew mi ak bitim réew ak ñi nga xam ne mën nañ leen a tudd buñ ko doon lim duñ ko jeexal. loolu lépp tamit boo secteur boo ci dem ci wàllu télé day gis boppam ci màggal gi. wàllu rajo yi nga xam ne moo ci nekk moo xam ne nekk biir réew mi ak bitim réew rajo boo ci jàpp mënoo xëy suba ba ngoon jot ci durant màggal gi te déggoo ci benn information boo xam ne day jaar ci màggal gi dina fa jàll te jóge jëm ci màggal gi. yooyu yëpp nag buñ ko gisee buñ ko dee xayma ci économique màggal gi dina am liggéey bu am solo boo xam ne dinañ ko ci gis waaye dinañ ko ci jàngatee loo xam ne mooy jóge ci ñoom ñëw ci jóge ci màggal gi jëm ci ñoom. waaye tamit duñ fàtte ñi nga xam ne mooy station yi moo xam lu mu mën a doon rek station boo xam ne day jëngu ci wàllum jaay gasoil moo xam station service yi moo xam station yi nga xam ne dañooy ménage ak bu mu ci mën a doon rek économie bi nga xam ne màggalu Tuubaa am na ko amul kenn koo xam ne màggal gi dina ñëw te doo ci gis sa bopp. waaye mënuñoo wax économie màggal tamit te tudduñu banques yi. boo ñëwee banques yi ci adduna bi mbooleem banque boo xam ne yaa ngi koy xam wala di ko bàyyi xel amul benn banque boo xam ne la fa daan jaar ci xaalis période màggal bu période màggal gi ñëwee gis nañ ne loolu day yokk 100% wala 200%. wàllu transfert d'argent yi nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu mu ci mën a doon da nga gis ne nit ñi danañ ciy jot xaalis dugal ak génne joxalante boo xam ne économiquement màggal gi ak ni muy fonctionner da nga ciy feeñ bu baax a baax ci xayma ba nga xam ne kenn ku ci ne di nga gëm ci yi ngay gis ci sa bët ba mbooleem transfert d'argent yi ngay gis li ñuy am ci màggal gi wala di ko ci gañe mënuñu koo am ci benn période boo xam ne mooy am ci année bi lu dul ci weeru màggal wala wàccaayu màggal. loolu lépp nag buñ ko doon toog di ko tënk wala ñu ciy xalaat du yomb ñu ne màggalug Tuubaa mën nañ cee gañe nangam wala mën nañ cee am nangam waaye dañuy faral di wax ne gis nañ ne ci màggalug Tuubaa lu mu gàtt 4 millions yu mat ci ay nit dinañ teew ci màggalug Tuubaa. ci 4 millions yooyu di teew gis nañ ne 100 personnes yoo jël ci 42 personnes yi dinañ jot ci wàllu transfert xaalis 42 yooyu am na ci 26 yoo xam ne li ñuy jot dafay toll ci 56 000 ci biir réew mi. li nga xam ne mooy jóge ci bitim réew dina toll ci 130 000 ba 139 000. bu ñu demee ci wàllu transport gis nañ ne li ñuy dépensé ci carburant dafay toll ci 100 000 ba 150 000. ñi nga xam ne dañuy def wàllu transfert de fonds dinañu gagné ku ci nekk ci li toll ci 800 000 période màggal ba 900 000. am na ci lu toll ci 150 000 wala 200 000 yoo xam ne ci lu jëm ci wàllu xar wala nag wala ginaar wala giléem wala lu mu mën di doon loo xam ne dina jóge ci màggal gi ñu koy jëfandikoo ci biir dëkk bi. lu mel ni xayma nañ ne lu mel ni màggaluk Tuubaa éleveur étudiant enseignant ouvrier industrie commerçant administratif agriculture élève yi nekk Sénégal Afrique wala sax ci àdduna bi yëpp dinañ teew ci màggal gi. contribution yi nga xam ne ci màggal gi dina toll ci 10 000 francs kenn ku ci ne boo teewee li ngay participer dina toll ci 10 000 francs dem ba 350 000 wala sax 2 millions. am na études yu wane ne 3 millions 500 personnes yiy teew ci 3 millions 500 yi nga xam ne dinañ teew ci màggal gi ci 4 millions yi nga xam ne dinañ teew ci màggal gi ci 3 millions 500 yooyu yëpp gis nañ ne dinañ jot ci wàllu jëflante dugalante ak génn ci xaalis. ci personne ñiy ñëw màggal ci oto yi li ñuy indi ci oto dina mat ci 150 000 oto. gis nañ ne 3 jours yi nga xam ne
Touba dina ko am avant màggal ci 3 jours yi mbooleem kër goo xam te nii dem nga fa ci màggal gi la nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo dina yokk 15 fois ci jour bi maanaam lu jëm ci wàllum lekk wala wàllum naan wala lu mu mën a doon lekk ci màggal gi 3 jours yi nga xam ne moo sës ci màggal gi te nit ñi daan ko jëfandikoo liñ daan def ci benn bis ci bu période màggal dina yokk 15 fois ci màggal gi. pour économie yu bari ci màggal gi dafa mel ni dem màkk yi lañ ko daan méngalee ci ay jamono Arabie Sud yi avant pétrole di fa am na benn cherche bu waxoon ne màggal dafay mel ni carte monnaie pour Afrique générale en particulier Sénégal Touba chaque année dafay battre score am na étude yu wane ne ci 2016 ñuy wax ne màggal su ñëwee lu mu gàtt 250 milliards nguuru Sénégal dina ko jël ci bénéfice am dugal ko ci gafagab réew mi ci loolu études yooyu 2016 lañ ko wane woon kon buñ demee ci 2016 2017 ba ci 2018 kon dañuy xam ne loolu yokk na bu baax a baax ci études yi nga xam ne ci leen mujjee jot ci luñ mën a tënk ci loo jot ci màggal gi mën nañ ne chaque année nguuru Sénégal dina bénéficier ci lu toll ci 280 milliards yoo xam ne dina dugg ci giir gafagaam ci loolu lépp ci économie màggal gi moo koy waral boroom xam-xam yu ci bari ñi ngi méngale seen gëstu aj màkka wala ci kàddu gi maa ngi koy jégalu organisation yi gën a kawe ci àdduna bi rek mën nañ cee tudd lu mel ni coupe du monde seeni xayma ñu ngi wax ne màggal yoon la woo xam ne Jurbel mënoon na see jaar pour développer ci mbooleem secteur yu mu ci mën a doon ndax moo waroon a nekk base industrielle boo xam ne région bi yëpp dina ci dépendre ci période màggal ba gagné ci loo xam ne du ko gagné ci benn at dépense yi jëm ci alimentation wala restaurant wala transport ak organisation ak bénéfice yiy jóge ci benn activité màggal am na études yuy wane ne impact màggal gi dina def ci économie Sénégal mboolem secteur boo xam ne domaine la booy tudd boo ñëwee di nga ci gis meññeen yoo xam ne yu am solo la diirub ñu koy séq di ci jëflante amul benn bis boo xam ne wala benn waxtu woo xam ne am na ko buy génne njariñ loo xam ne màggal gi dina ko njariñ loo xam ne màggal gi dina ko génne tam yeneen bis yi ci des yëpp boo ko ca nattee natt ko ci màggal njariñ li nga xam ne màggal dina ko génne amul benn bis boo xam ne mu ngi koy génne ci réew mi wala bitim réew chaque année ay millions yi nit yuy jóge fépp ci àdduna bi jëm ci Touba ak li ko wër pour wuy si wooteeb Cheikh Ahmadou Bamba si jamonoy màggal Touba mooy nekk point boo xam ne affaire Sénégal yi yëpp fa lay féete ci ay fan yu néew rek Touba mooy nekk carrefour commercial pour jënd ak njaay ndax kenn ku ci ne umpaliwut ne mboolem loo xam ne xeetoo na ci xeetu marchandise moo xam bu lu ñuy jaay la moo xam lu mu ci mën a doon rek Touba mooy nekk carrefour boo xam ne commercial lay doon pour jënd ak jaay ak màggal gi activité économique Dakar dafay wàññeeku boo demee ci région fukki région ak ñeent yi nekk Sénégal yëpp amul benn activité boo xam ne dina fa dox période màggal ci activité yooyu yëpp nag mën na ne day déplacé wu base bi yëpp mu ngi nekk Touba fala marchandise mi yëpp fala marché yi di ëppee surtout jumaa ji ak li ko wër ndax lu ëpp ci mbooloo mi fa la ñuy daje ci wàllum jënd ak jaay benn mobilisation ak affection bi nga xam ne particulièrement màggal gi am na ko ci mobilisation taalibey murid yi dañuy kontaan ci yokk seen cotisation chaque année te ñuy ñëw màggal dafay jafe lool ndax paas yi day yokk oto yi day jafe transport bi tamit dem beeg dikk bi du yomb lool xam dina jafe lool ñu xam na ñaata la ñuy def ci màggal gi ci suñu xayma chaque personne
dina joxe lum néew 10 000 francs. am na ci ñoo xam ne dinañ dépasser chaque personne 350 000. am na sax ñuy joxe lu ëpp 1 million ci màggal gi ci biir réew mi ak ci bitim réew. fenn fu ci ne xaalis dina fi jóge ci wàllu cotisation yoo xam ne luy bàyyikoo ci biir réew mi la dugg ci période màggal la, wala ñu nekk ci biir réew mi muy jëflante dem ak dikk ci biir màggal gi. gis nañ ne 39 ba 20% ci liy dem ci màggal gi daayira yi ci daayira yi dina jóge ci daayira yi ak maanaam regroupement famille yi ak muy addiya yi ak 26 ci lu ci solos bi nu xayma ci li ñu xayma ci loo xam ne li ñuy jëflan li nit ñi di soxla la, moo xam ay yére la wala dàll ak yu demee noonu. 5% mooy dem ci transport bi, wàllum woote téléphone bi ak internet bi. yooyu yëpp xayma nañ ci lu mat presque mën na ne 10% dina ci dem. ci contribution yooyu yëpp jële nañu dinañ jële duñu fàtte ci contribution yooyu yëpp duñu fàtte ñu yor wàllu cuisine yi, moo xam lu jëm ci wàllum togg la, wàllum yàq. lu màggal gi bari doole foo mën a taxaw di lekk dina dem ba nit ñi population bi bari gi dina bari foo xam ne am na ci ñoo xam ne sax dañuy ñëw personnellement pour di jaay loo xam ne moom la ñuy lekk wala lu ñuy naan, te du tee li fi xéewal yi di bari ñooñu dañ ciy gis seen bopp. ci lu dem noonu duñ fàtte ci ñoo xam ne liy yëngatu ci wàllu baas yi la, moo xam wàllu rajo la, moo xam wàllu décoration ak lu mu ci mën a doon ci màggal gi. gis nañ ne loolu bu ñëwee mbooleem loo xam ne ci leen ciy yëngatu rek day mel ni bu màggal gi jubee lu jiitu weer képp koo xam te ni fàggu woo ko woon pour nga am ko dina jafe ci période màggal. mën nañoo wax ne Touba, moo xam kër Serigne Touba ci ak daayira yi dinañ dalal ci lu toll ci 5 ménages ba toll ci 10. ci loolu lépp kenn ku ci ne dinañ fa dépassé lu toll ci 400 000. gis nañ ne màggal dafay may bénéfice bu rëy entreprise yi nekk ci biir réew mi wala bitim réew, rawatina moo xam bu nekk Sénégal la wala Touba la. màggal daal buñ ko doon xayma ci secteur yi nga xam ne am na ko ak njëriñ yi nga xam ne mu ngi juddoo ci màggal, ak ci mboolem secteur boo xam ne mën nañ caa dem tudd ca lañ ca mën a tudd, nekk na domaine boo xam ne amul benn bis boo xam ne wala benn activité boo xam ne ñu ngi koy def ci àdduna bi, wala ñu ngi koy def ci réew mi ñu dëkk ci Sénégal, wala ñu ngi koy def ci Afrique boo xam ne màggalu Touba dinañ ca ña ca yëngatu ñëpp lañ cay bénéfice dinañ ca bénéfice lu toll noonu ci période màggalu Touba. loolu nag mooy li nga xam ne moom lañ fi indi woon ngir fas yéene koo tënk waxtaan ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xam ne moo ñuy déglu, ndax dafa nekk benn secteur boo xam ne yombut ngir ñu mën a xayma lan moo fay ruuse, yombut ngir ñu mën a xayma ñaata nit ñoo fay teew par màggal, waaye yombut tamit ngir ñu mën a xayma lan moo cay am. waaye bis la boo xam ne adduna bépp dinañ ko yëg, waaye bis la boo xam ne Afrique gépp dinañ ko yëg, waaye bis la boo xam ne Sénégal gépp dinañ ko yëg, waaye bis la boo xam ne képp ku daan ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah dina yëg ne màggal ak Tuubaa di nga ci gis sa bopp. moo xam jullit la, moo xam murid la, moo xam tiijaan nga, moo xam xaadir la, moo xam laay la, ku mu mën a doon bis la boo xam ne bu ñëwee di nga yëg ne jàmbaar joo xam ne liggéeyal na boroomam ba yàlla fay ko, mu nekk njariñ boo xam ne njariñal jullit yëpp la, da nga ci gis sa bopp. moo xam gisub saayir la, moo xam gisub baatin la. loolu daal lañ fi andi woon ci luñ mën a tënke ci loo xam ne moom lañ doon laabire jullit yi ak mboolem ñoo xam ne ñu ñuy déglu wala ñu ñuy seetaan. xam naa dañuy yemale foofu waxtaan wi di tàggatoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan